Bokki julli yi bokki talibé yi ñi nga xam ni no bokku liggéey bi Cheikh Mohamed Bachir mi nga xam ne mooy yor baatu jottali gi ak Serigne Mohamed Lo mi nga xam ne moom lañ dénkoon wattuk dëkk bi ñi ngi nii teew wax ji nag dafa war waaye ku sa yoon booy wax wax ji am njëriñ wax bi dañ wax waxu l'islam waxtu ba ne noo ngi ci mosul cee noppi loolu lépp nag mooy nekkal sëriñ bi ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara borom moom ak yonent bi nga xam ne moo ko jox ndigal mu dem ci loolu ba tudde ba tudd jaamu bu yàlla kii la géeyal yonent bi sëriñ bi léppam mi ngi jëm ci yàlla ak yonent bi dundam gépp biñ ko gisee bañ ko noppee gis foofu rek la nekk te it sunu boroom li mu bëgg ci jaamam moom rek la sëriñ bi bëgg ci taalibe te lépp itam lépp sunu boroom leeral na ko digal na ko yonent bi alquran wàcc ci moom li war lépp te mu war a jóge ci ndigal mi ngi ci mi ngi fi li war lépp ci ottandiku tere mi ngi fi la ca des nag la koy mott li mooy bëgg lu baax rekk te yàlla tax di jëf lu baax rekk te yàlla tax bañ lu bon rekk te yàlla tax